tàllal micro sama papa boo xam ni yàlla daf ñoo boole ñu bokk askan may sëtu Badara Mbaye Kaba Mbaye Moussa Jama Kumba Seen Bañ Goli Fatima jooju borom ngaay Birama Ndate yàlla mu doon koo xam ni référence la fii ci réew mi di papay Modou Mbaye sama seex macha allah sama frère papa Bekkaay nuyu naa la. fay naa la sama doom sama mbokk ah fi nga bokk neex na lool te bokk ak ñu baax daa baax ku baaxay bokk ak ñu baax na nga def sant yàlla. sant wi rek a neex. waaw yow sant yi nag moom daanaka yëpp benn la. mën ngaa sant Ñas. waaw Ñas de neex na Ñas neex na Sàmb neex na Jaxate neex na Mbuub neex na Mbaayit neex na. papa Bekkaay lu ëpp liñ la doon gis mooy ci teewaayu làmb man bokk lu ëpp ci laa la daan gis tey ma gis la ci bisu laññang nga def dérangement ak déplacement ku xula xam-xam ni jot gi bariwul macha allah laññang moo la ko lebal wala Eumeu Sène la yëkkati. li ñuy wax ni koo xamul noo koy def na mu la defa tax waaw laññang moo ma respecté jox ma gëdd jox ma léppam ah fonk ma wóolu ma ba tax na lépp loo xamante ne ni daf ko xewle di ci dugg ma dugg ci ni moom bokk ak moom lépp mu doon nit ku baax di ànd ak Eumeu ci wàllu làmb laa ko xamee milieu làmb moo tax ma xam ko waaye nag milieu làmb du tee nag ngay dem ngénteeg takkak lépp loo xamante ni nit ñi dañ koy digaale da ngay digaale ak doomi aadama yi kon loolu moo waral samay tànk fii ci Eumeu ak Lanjang ak waa Tay Singa yëpp rawate nag waa Pikine di sama goro. waaw mais ñu gis ni lamb ji gis nañ ne arène nationale bi mu taxawee ba léegi combat yi bariwul ci promoteur yi la wala mbër yi ñoo nanguwul bëri ndax ku ci mel ni Tapha Tine saison bi dem na ba jeex te gisuñu mu bëri lu waral loolu papa. non lamb ji mi ngi dox wallaay lamb yu mag yi moo amagul noonu rek mais sinon ñi ngi bëri Ibamar ñi ngi bëri arène nationale ça veut dire que nag lamb pour mu mel nen ni ba tolluwaat nen ni il faut combat yooyu yëpp mën a am ah ñëpp mën a bëree waaye je crois que lamb nii la mus di demee dañ naan doxul ba mu mujj toj ah te dina toj ndaxte fi ñu ko def bu doxul rek waa Pikine dina na am gàcc ndaxte dañ leen a indil arène bu arène bi doxul amul sécurité amul lu baax waa Pikine la kon waa Pikine nañu jóg takku indil nañ leen lu réew mépp ak mbedd yëpp soxla woon yàlla jël ko jox leen kon nañ fexe ba mu gën a dox te yaakaar naa ne dina dox. mais as Bekkaay ñu gis ni sori xaj bi yëpp daw nañ ndax posé wul problème. maanaam. sponsor yi. non sponsor yi ñu ngi fi da nga leen wanee lu baax rek ñu ñëw mais boo leen wanee loo xam ne gisuñu seen bopp duñ ñëw nit ku nekk ci li nga gis sa bopp xam nga fii ñu ñëw nii dañu koo yëgal moo tax ñu ñëw leneen nit buñ leen ko yëgalee ñu ñëw nan leen gën a jox te yoon woo gis daam fooy koy jaar. waaye yaakaar naa ne sama papa loolu mu wax leer mais as Bekkaay leen nga jël say demande ndax waa King production bi ñu déplacé woo la parce que ñu si defal yow émission loolu moo la damay woo ñeneen ñi dem ci def ak ñoom dama ci jël keneen ku ma woo ci ko ñëwee seen papa ñoo lay dem maa ngi leen di jaajëfal di leen encouragé di leen Ay, se está que somos locos, cuando alguien no conoce.